waa léegi lan la. ah xanaa jom yi nit ñi war a ñëw jël seen ñaw yi ñawloo ma ba pare teg fi seen ñaw yi bëgg a bàyyi ba ñu suba la tabaski nit ñi am ci yeneen yu nekk ñu toog kaay leen jël seen ñaw yi ngir yàlla war a réew mi toj. kaay leen jël wax dëgg fa yàlla wax dëgg fa yàlla. koo woo téléphone du la wuyu ndax dafa yaakaar danga koy ñaan. koo woo bu jàmm santeeg moom mu yaakaar danga koy ñaan koo vocal du la wuyu mu yaakaar danga koy ñaan xaalis. ku gis sa vocal xamul ni kaay gis sa tusi la lay doyee. ngir yàlla kaay leen jël seen ñaw yi. dëgg fa yàlla kenn jëlatul téléphone. yàlla xam na ni billaay wallaay tàllaay ku ñëw dernier moment dooma fekk ku toog ba heure bu la neex nga ñëw dooma fekk ndax damay julli ci Jolof dëkk ñoom Papa Boy Djiné fa laa jëm fa laay julli ci waaw kay. waa léegi lan la. ah xanaa jom yi nit ñi war a ñëw jël seen ñaw yi ñawloo ma ba pare teg fi seen ñaw yi bëgg a bàyyi ba ñu suba la tabaski nit ñi am ci yeneen yu nekk ñu toog kaay leen jël seen ñaw yi ngir yàlla war a réew mi toj. kaay leen jël wax dëgg fa yàlla wax dëgg fa yàlla. koo woo téléphone du la wuyu ndax dafa yaakaar danga koy ñaan. koo woo bu jàmm santeeg moom mu yaakaar danga koy ñaan koo vocal du la wuyu mu yaakaar danga koy ñaan xaalis. ku gis sa vocal xamul ni kaay gis sa tusi la lay doyee. ngir yàlla kaay leen jël seen ñaw yi. dëgg fa yàlla kenn jëlatul téléphone. yàlla xam na ni billaay wallaay tàllaay ku ñëw dernier moment dooma fekk ku toog ba heure bu la neex nga ñëw dooma fekk ndax damay julli ci Jolof dëkk ñoom Papa Boy Djiné fa laa jëm fa laay julli ci waaw kay.